sëñ bi noo gisee plat bi neex na wala. neex na trop sax macha allah. gis nga fii de on régale toujours. man de li fi jot a xew sànq waa ji ñëw lekk ba pare fayul jàppe ma benn imbécile te man leer na ma ni joxuma dara ay sàcc lañ rek. hey soxna si génne ma si seen problème yi te nga wecci ma damay dem sama yoon. loolu fan la ak kañ la. ma laaj la plat spécial ñaata la nga ne ma 12000 francs ma yëkkati 15000 francs jox la nga war maa delloo 3000 nga naan ma lan. nga ne lan. gis naa ne ab sàcc nga. man. hey soxna si bëgguma am ak yow benn problème jox ma sama weccit. naka te daal àdduna bi looy gën di dund di gën di gis tey rek nag laa jommi xalaat. hey soxna si ma xamal la sama papa commandant police la bëggoon ngaa sàcc waa ji waaye loolu du jàll ak man jox ma sama weccit na gaaw. man de waaru naa tey naka te daal jommi amul heure àdduna bi looy gën di avance di gën di gis. A few moments later. fàtte naa reçu bi sax jox ma reçu bi damay dem. allo Modou foo nekk. waa baax na maa ngi ñëw.